ñaareel bi mooy ni ñuy yare ak ni ñuy tàggatee war nañ cee xalaat, ndax am na ci yoo xam ne jamono wees na ko bu yàgg di dem. fi jamono toll murit yépp rawatina ndaw ñi war nañoo mën a làng ak jamono di dem, war nañoo xam yoon wi fi ne dëgg-dëgg lan lay xaar ci ndaw ñi, ak it lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi war nañ cee participer, war nañ cee feeñal seen man-man, war nañ cee feeñal seen xel ba jéggi ko, nga xam ne mag ñi boobaa bu ñëwee rek ñoom dañuy romb jàll. ak yan défi moo am, ana yan gàllankoor moo ñuy xaar ci bu ñu jàngut, ci bu ñu tàggatut, wala boog bu fekkente ne li ñuy jàng ak li ñuy tàggate ëllëg soxlawuñ ko. war nañoo xalaat ci wàllu googu, ndax loolu mooy tax ñu man toujours saa yu ne di dëppook jamono, di mën a làng ak jamono di dem. ngir loolu am nag kilifa yépp, képp ku yilif ak njaboot war ngay jàng njaboot gi, war nga leen di jàng kii nga xam ne maa ko yilif mooy kan. njaboot dañ koy jàng man-manam fu mu jëm, ay bëgg-bëggam fu mu jëm, est-ce que man-man bii ak bëgg-bëgg bii dëppoo na ak objectif yi nga xam ne moom la rëdd wala moom la fi sëriñ bi bàyyee wala nangam ak nangam. kon ndaw dañ koy jàng fi mu juddoo ba keroog muy kàllafi dañ koy jàng. boo ko jàngee ba mokkal ko nag da nga xam nag nga koy mën a orienté, da nga xam nag nga koy mën a jubbante. bari na ci ay man-man ak i xam-xam yoo xam ne fi ne yoon wi soxla na ko, yoonu murit soxla na ko, askan wi soxla na ko, te mën naa génn ci ndaw ñi, waaye ba tey dañoo xamagut nan la ñuy exploité ndaw ñi. kon jàng ndaw, xool noo koy orienté ba li nga bëgg ëllëg bu màggee rek nga gis ko ca mu cay dox, ak donte sax waxoo ko wala jëfaatoo ca leneen, loolu lu am solo loo xam ne war nañ cee bàyyi xel. bari na ci ay man-man yu baree bari yoo xam ne yoon wi soxla na ko. tey xoola màggal Tuubaa mi ngi waaj a jub si, tey boo bëggoon a liggéeylu ak loo bëgg a liggéeylu rek daanaka ñaar ñett nga cee xalaat. boo leen amut doo am ku la liggéeyal. fi ne liggéeykat yi dañuy commencé xat, ana ndaw ñi. te bu ñu wootee ay coowaloo ndaw ñi génn, bu ñu wootee ay yuuxaloo ndaw ñi génn. waaye tey benn peinture kat wala benn menuisier wala benn nangam ak nangam ku la ci yabaloon emprunté da ngay xam ne rek mbir mi des na. kon loolu day wane ne kon tàggat gi des na, wala boog lañ leen di tàggat ak la seen man-man war a jëm dafa bokkut. ngir loolu mën a am nag kilifa yi nag ngir ñu mën a taxaw ci loolu ak kilifa gu mën a doon, il faut def diggante bi nekk ci sa yow ak sa njaboot nga xaw koo jegeele tuuti. bari na ci ñoom dañoo sori njaboot gi, bari na ci njaboot goo xam ne dañoo sori seeni kilifa, waaye am na ci kilifa yoo xam ne dañoo sori njaboot gi. dañuy toog di dogal ak di xalaat rek, fekk yow ka ngay dogalal wala ka ngay xalaatal ma ngi ci yeneen, ma ngi ca laneen. ëllëg boo bëggee mu ñëw fekk si la ci say xalaat wala ci say bëgg-bëgg, xeex ak xuloo mooy am rek ba tàqali ko am, waaye la nga bëgg du am. moom it mën naa am it la mu bëgg mën naa bañ a am, ndax léeg-léeg boo ci jàpput moom la mu bëgg du am, te léeg-léeg la ngay bëgg a jàpp ci mu bëgg ko moom du ko bëgg. kon diggante bi am ci diggante kilifa yi ak njaboot gi loolu lañu war a njëkk a lijjanti. buñ ko lijjantee nag ba teg leen ci yoon woo xam ne dana dëppoog seeni man-man, dana dëppoog seen bëgg-bëgg, dana dëppoog suñuy objectif, nañ leen di surveiller. fu ñu toll it nañu yokk man-man yooyu ak tàggat yooyu. masalan bu fekkente ne dañ leen a yóbbu ci daara ñuy jàng, wala ñu yóbbu leen ca tool yi ñuy bay, wala ñu yóbbu leen ñuy jàngi ñaw, wala ñu def yeneen ak yeneen, wala ñu bind leen ci daayira yi ñu séddale café wala lu ñu mën a def, moo xam kilifaa leen yilif, moo xam borom place yaa leen yilif, moo xam borom tool yaa leen yilif. fu ñu tollul war nañ leen di leen wutal ay renfort, di leen wutal ay séminaire, di leen gën a tàggat ci yañ nekk dañ leen cay fekk ba noppi di leen ci gunge, di leen ci gën a tàggat. ndax loolu mooy tax lañ nekk ak ñañ ci nekkal fu ñu toll dañ cay làng ak jamono du dem bàyyi leen. bari na ci ay problème yu ñuy waxtaanee ci suñu biir, moo xam ci biir daara yi la, moo xam ci biir atelier yi la, moo xam ci biir daayira yi la ko indi dëgg ba tax nit ñi jàmbat mooy dañ leen a gunge wut ci ay tàggat. waaw daayira bu soso rek ba xas am président bi dafa jug mukk, secrétaire ba naka jekk moo koy doon, waaye nag amut ba àddunay tukki président ba kenn du ko tàggat ci nañ la ñuy jiitee mbooloo. ke nekk ca secrétariat ba kenn du ko tàggat ci naka la ñuy jëmalee kanam wàllu googu.
buñ demee ca daara ja naka la ñu mën a fexee ba xale bi diggante bi mu mokkal lu mu gàtt-gàtt lu mu mokkal bu mu ko fàtte ndax loolu it ñu ngi koy jàmbat. kon nit boo ko tegee ci yoon ba jàpp ne mi ngi ci yoon da nga koy gunge foo toll sa loxo da ko fay fekk loolu mooy tax la nga bëgg nga am ko ci moom. war nañ tamit xalaat ak it jug jëf ci wut ay bunt yu baree bari yoo xam ne man danañ ci mën a tàggat ndaw ñi ndax bari na ci ndaw ñoo xam ne ñàkk mbécce gi Sëñ Fallu doon wax la koy waral mooy dañoo xamut fi ñuy jëm. tey boo leen laajee loo bëgg a liggéey bari na ci ndaw ñoo xam ne tey boo wéetoon ak ñoom laaj leen seeni projet bu ñu la waxee nga ne kii mën naa nekk président waaye bu jugee dem biddanti bu jugee bu xadrajee ba ñëw bu tëddee day biddanti ndax la ndax amut fu mu xamut lu muy def xamut lu muy def. kon ndaw ñi am nañ jafe-jafe ci wàllu orientation am nañ jafe-jafe ci wàllu choix moo xam ci njàng mi la moo xam ci mbécc mi la. loolu nag fi nga koy gën a xamee mooy nga gis ndaw loo xam ne dafa commencé liggéey dara ba mu yàgg mu bàyyi ko xëy na liggéey bi da koo bëggut wala man-manam da caa jëmut wala da koo jibiwut booy xool ñaare lay am day mujj fekk ji mbooloo ma rek. waaw gis nañ koo xam ne xëy na informatique la man waaye amul lenn wala kenn ku ko ca mën a jàppale ba mujj mu dem di jaay boutique wala mu nekk menuisier wala mu nekk leneen ak leneen menuisier bi it loolu mën na koo dal. waaw gis nañ ñu baree bari ci ndaw ñi ñoo xam ne tey dañu am ay diplôme yu wuute mën nga ko tàmbalee ci bac bi mën nga ko tàmbalee sax ci buñ mokkalee alxuraan. waajur yi bokk na ci jafe-jafe yi ñu njëkk am mooy seen doom bu demee ba am juróomi at jëm juróom-ñaari at kuñ koy jox mu yaral leen buñ ca jógee buñ demee ca daara ji ba mokkal nu muy def ba njàng ma gaaw te wér bu ñu wutee ku leen mën a jàngal ba ñu am bac léegi nag gannaaw bac luy xew foofu yëpp ay xëccoo lay doon ak i discussion yoo xam ne mën naa yàgg te léeg-léeg it mën naa bañ a andi résultat bi ñuy gënal. man ngaa gis ko jàng ba am licence mën na am master mën na am doctorat amoon na ay rêve yu baree waaye day mujj ñëw def nii ñëpp yi def benn mu jàngale ji wala mu jaay wala jàngaleeg jaay daanaka ñoo fi nekk ku ñu lay présenté bu ñu la waxut day jaay dañ naan la day jàng wala mooy ne maa ngi ci business bi mooy leerut rek business bi moom mooy li leerut. kon ñàkk am orientation ak ñàkk am ay occasion yu bari lim ñuy indil mooy da ngay xool rek li fi nekk da ngay xool li fi nekk rek nga jël ko mooy comme daal léegi lii rek a fi am kon naa ko def ba keroog la neen di am léeg-léeg ci loola ngay nekk ba keroog la neen di am mooy wala yaasi billah ba keroog faatu di ñëw. da ngay gis koo xam ne daan la damay dem jàngale ji ndax moo fi nekk waaye nag jàngale ji moom du ma ci yàgg day jékki-jékki retraite day jékki-jékki xool gis ne ndekete woo jëm na mag loolu nag dafay yàq ab société day indi tas yaakaar day indi faiblesse ndax bari na ci ñoo xam ne fi ne booy gis ñuy tàyyeel wala lu baree bari duñ ko mën a supporter yi la koy indi mooy lañ bëggoon dëgg-dëgg ca seenu ndaw daañ ca dox daañ ca wax dafa sooy dañ koo amut. waaye war nañoo xool ni ñuy dimbalantee ci suñu biir ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ay mbécce moo xam lu ñu mën a doon nu ñuy dimbalantee ci suñu biir nu ñuy mën a gën a dëgërale suñu bopp ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey waaye nu ñu mën a dimbalanteeg ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom mbécce ndax ñi nga xam ne bokk nañ mbécce toujours bu ñu jàppoo di déggoo di dimbalante toujours mën nañoo am lu leen di yokkal lu leen di indil njariñ ci seen mbécc maanaam tey commerçant yi yëpp bu ñuy jàppoo di déggoo di dimbalante mën nañoo jàppale commerçant yu ndaw yi te loolu amoon na fi maam si Anta daana ko def commerçant yi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne dañoo yor liggéey wàllu loxo ñoom ñëpp bu ñu jàppalante léeg-léeg mën nañuy mën a jàppalante bu ñu déggoo mën nañuy jàppalante ci lu baree bari waaye war nañoo mën a fexe it ba ñi nga xam ne am nañ kàddu xam te man ñuy xool nan la ñuy mën a defee collaboration ak ñoom bañ mën a dimbale ndaw ñi rawatina ndaw ñi nga xam ne dañoo yor seeni projet te nangu ñoo liggéey leneen léeg-léeg nga gis ci ndaw loo xam ne day dëgër bopp moom ab projet am lay yor loo mën a wax mooy la dama koy réaliser kooku nag ñu mel noonu nag war nañ leen a wutal ay occasion war nañ leen a wutal ay buntu yoo xam ne danañ mën a am ay jumtukaay ba li ñu bëgg a produire wala ñu bëgg koo investir moo xam ci wàllu culture la jëm moo xam ci wàllu commerce industrie moo xam ci wàllu secteur bu mu mën a doon ñu jàppale nañ ci kon yaakaar naa loolu ay tomb la woon yoo xam ne dama ne woon naa ko ubbi rek
bàyyi ko noonu bu ko defee borom xam-xam yi fi nekk xëy na du ñàkk danañ ci mën a am i tontu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu